barke Borom Tuubaa xubbil ma bunti taggi la déy ma sa mbóot ma bàkk la sellal ma ndax ma sant la yëg naa sama yi jërëjëf xubbil ma bunti taggi la déy ma sa mbóot ma bàkk la sellal ma ndax ma sant la yëg naa sama yi jërëjëf yëg nañ sa ndimbal li ci ñun yëg nañ ni kenn nga ci ñun yëg nañ ni yaay ki gën ci ñun Ahmadu Bamba jërëjëf yëg nañ ni yaay ki muy fegal lépp lu dee fi jur bugal te yaa ngi sax dinu bégal Ahmadu Bamba jërëjëf yow bàyyi woon benn yoon yow Mbàkke yaay ki tee ñu bon yaa tee ñu doon ku ñépp gën Ahmadu Bamba jërëjëf yaa gën ci waaye ku mu mën a am yaa gën ci waaye ku mu mën a xam waaju laa ni tiimi kemam Ahmadu Bamba jërëjëf yaay jël ku xeebu lool te yees tëbb ko ay leer ba mu fees def ko mu doon ku ñépp rus Ahmadu Bamba jërëjëf fépp fu baax di baaxe tey mbaate fu dee fi gisi may yaa ko fa tàbbal yaa ko xay Ahmadu Bamba jërëjëf fépp fu leer di leere tey mbaate ngëneel daa du fa wéy yow Mbàkke yaa def ko fa wéy Ahmadu Bamba jërëjëf malaaka yaa ngi defi géew di safitan sax di la biiw di tudd say tur yaa ko siiw Ahmadu Bamba jërëjëf jinni yi ñun sam nanu la képp ku màgg wet na la way suufe yee ginnaawe la Ahmadu Bamba jërëjëf ñépp a ngi lay tagga kaway way man di yépp naa la cëy ngay gën di fàddu yu gën a wéy Ahmadu Bamba jërëjëf am na kuréel yu sell lool ci asamaaw yi nu kaweel nee nanu yow la lépp ñeel Ahmadu Bamba jërëjëf ca xadratul xursi yu yaa Ahmadu yaa yor kaddu ya fa ngay waxee sekkere ya Ahmadu Bamba jërëjëf fu nekk ak nan la xamee ñoo gën a néew nun la xamee bér na ku gis nan la samee Ahmadu Bamba jërëjëf ku yër ba gis lawhul alim mbaate mu dem arsul asim kennal la yaa Sayxul Xadiim Ahmadu Bamba jërëjëf lay leer ba sifrul muntaha di nañ gis nga kullaha yaa man ngi fépp jarxuha Ahmadu Bamba jërëjëf ruy jamii al alamin ñeel na la Ahmad al amin mani solaa xamaka miin Ahmadu Bamba jërëjëf lu njëkk lépp nga ne woon ca xabla naasi nga xamoon doo ñi nga xam doo lañ xamoon Ahmadu Bamba jërëjëf ca aalamul arwaax ya nga nose woon sa donga ya am ñoo ca dee sekkare ya Ahmadu Bamba jërëjëf foofee la lépp leere woon way xam-xam ña xamutoon mooy ñi xamul dëgg ka neen Ahmadu Bamba jërëjëf foofee la lépp leere woon way xam-xam ña xamutoon mooy ñi xamul dëgg ki neen Ahmadu Bamba jërëjëf ca bëxul larwaaril xaddiim nga màndalee sa gaaya tiim ñu naan ca leer ya ba ne xiim Ahmadu Bamba jërëjëf si rub sa tur yi màng na lasmaa yi xusnaa yàgg na surul ilaahi ndàmbe la Ahmadu Bamba jërëjëf yaay aji lëb guddi te feeñ xamul la waaye yàlla nga xeeñ bégal ci ñun Mbàkke ba mun Ahmadu Bamba jërëjëf alhamdulillahi ndéem gëm nañ la yaa Seexal Xadiim saa bu xëyee nga nit ñi yéem Ahmadu Bamba jërëjëf yéen nga ku xel nag di xelam doy nag ku xol ba dul gërëm ku la gisul bët yaa xajam Ahmadu Bamba jërëjëf kuy dund yàlla di ko yéeg baatam lu yëg lu ba yëg ku yëgg xam ne yaa fi ñax Ahmadu Bamba jërëjëf fa yàlla ne rekk nga ne te fa nga ne rekk la ne te la nga nekk ca la ne Ahmadu Bamba jërëjëf huwal ilaahu wal bashir wa samihu wan nasir jox na la géej gi gën a foor Ahmadu Bamba jërëjëf jox na la am yamu am xamal la xam-xam yamu xam Ahmadu yaa mënul xaram Ahmadu Bamba jërëjëf jiital sa mbir ca malakul ak mën ko mooy ki gën a xóot nangul la ak gaa nga boot Ahmadu Bamba jërëjëf amoo morom wét nga xayoo
tërub bawam ba ngayoo bis pénc yàlla na la layoo Ahmadu Bamba jërëjëf waa ji la dénk ay mbirum jannatu firdawsi këram ngir yàlla buur dalaa gërëm Ahmadu Bamba jërëjëf yow amuloo mañ ñi fa buur jàpp la mooy li gën a wóor waa ji la wan gannaaw dugóor Ahmadu Bamba jërëjëf yaa tàpp munti asamaaw yaay jàll yaay ngir gi ñanaaw yaatee malaaka dinu laaw Ahmadu Bamba jërëjëf wënni yi yaa ngi lay joxoñ yónnente yaa ngi lay joxoñ yàlla ngi tëkk ku la bañ Ahmadu Bamba jërëjëf jàmmal ngi ñeen xol yi nga saf barke bu gërëm lañ defi sëf te ku la bañ danañ ko ñaf Ahmadu Bamba jërëjëf sax na ca la wal xalam ne ku la fi wutal moroom te tuuduwul faaw mu ñam Ahmadu Bamba jërëjëf biir na ca xadratul xasiis ne Bamba yaa xëyrul kunuus waa ju la bañ danañ ko nus Ahmadu Bamba jërëjëf man na yooli jaamu yi ñeel na la yooli julli yi yaa jëf juróomi ponk yi Ahmadu Bamba jërëjëf may nañ la liimaan ci lu wér boole ko ñax saabu nga yoon lislaam tëb di saw door Ahmadu Bamba jërëjëf lépp lu baax màgg na ko daan li nga yoon yi boole ko te ku la soob nga yéegi ko Ahmadu Bamba jërëjëf sa muñ mu neex mi yàlla na ñeel lii say xanaa yow mi kawel maa ngi rafal góorga kamal Ahmadu Bamba jërëjëf amin bi sirri minam baaxal xadiim saman ci gépp wet te jegeen Ahmadu Bamba jërëjëf amin bi sirri minam baaxal xadiim saman ci gépp wet te jegeen Ahmadu Bamba jërëjëf sori mu def loo gërëmul ci sunu jëmm te jagal sunu xol bi yow mi ñu mayal Ahmadu Bamba jërëjëf sàmmantuhu fatxul xabiir ridal alim wal xadir sante ko Seyxuna al Kabir Ahmadu Bamba jërëjëf bil fayli lam laaril xadim Ahmadu Seyxuna al Xadim xamdan kasiiran laa yarum Ahmadu Bamba jërëjëf fil xayri Seyxuna Saxiir daxiifu jiddan wa xaqiir muridu Seyxuna al Kabir Ahmadu Bamba jërëjëf Ahmadu Bamba jërëjëf Ahmadu Bamba jërëjëf